Yeah. Arafat Crack, le produit du village. Farora Buredi. Yeah. Ward de Casa. Tangu Nen. Creusé enterré. Yo. Quand je suis venu, je suis venu, téléphone bu cher mais amone ak man amna lepp ci ay gënt yow yoruma luma lek fi ñeppay daw ne bir bu daw kental tul tok ndax bëgg am ñi amul job sax luñu tok ñi dañ kum puño bëgg xamuñ na muju muñ sama muñ mujjé feex ci man bëgg na dawal trok téla tekki tok bax ci mën yow bul wax ci gën li nekk sa bir bop upp na la xey bul tok weekend nek sa bop ba waat bi fay man yalla deng sam bop nit moy carrière non comme ñepp lendem ni takander ma fier nek sam bop di liggey def sam bop truwe ci nek sam boss nek sam propre boss di diriger samay kon kon dang may clash yeguma ko sax ne lañ dama vent wallahi ma ngi bax kon dang may clash kay yegal moko ne lañ dama vent wallahi ma ngi bax ey kon dang mer menje fi ko fi mer menje ñun ñu ngi ba di dundu links on attend de jour kon dang mer menje fi ko fi mer menje ñun ñu ngi ba di dundu links on attend de jour bu ñu ciatu dañu ragal ku def lu ngand do tala wax suñu ko na moñu sagal ñu ñu jappé dof lañu yag nax tek nañ ma deal ma siblen balen ci bir ñu tégaat ma deal ma foba lek sen xif man ma ngi feex ma ngi bax ngay xol di sis di gën di mer ya nga yak ma ngi defar muy metti ci yow ngay yak te der gala sa di gala pare joxe suñu bop te duggu ñu palé gala sa di gala pare ñepp jox ñu bop te duggu ñu palé jaxasi fepp ni modulo jutal sa carrière ni bala gay bokku ñu yoon comme duma ñoom rappeur sa kan ni ciebu mbay 50 trop mais inutile son yomb yak courant yak 10000 yak wedjet ku ci sisu na nga menje kon dang may clash yeguma ko sax ne lañ dama vent wallahi ma ngi bax kon dang may clash kay yegal moko ne lañ dama vent wallahi ma ngi bax ey kon dang mer menje fi ku fi mer menje ñun ñu ngi bax di dundu links on attend de jour kon dang mer menje fi ku fi mer menje ñun ñu ngi bax di dundu links on attend de jour kum baye ya ma de ku ñangal ya ma ñaw kuy kaba ka sa bay ka nga ngandi ka ama jotu wax ci kenn dalu may perdre temps aw ma khalis bu moy yak ma ngi sowe sam la kon dang ma mer ka yegal moko ne nañ dama vent man ma ngi bax kon dang ma mer ka yegal moko ne nañ dama vent wallahi ma ngi bax kon dang mer menje fi ku fi mer menje ñun ñu ngi ba di dundu links on attend de jour kon dang mer menje fi ku fi mer menje ñun ñu ngi ba di dundu links on attend de jour.